wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu islaam muy jaam yàlla ak yërmandeem ak i ngëneelam yàlla subhanahu wa taala def ko ci yéen, def ko ci mboolem jullit, def ko ci ñun. mbokk yi suñu darsu tey sant nañ yàlla subhanahu wa taala bu baax, sant goo xamante ni amul ab, ndax darsu tey bi ci moom la jëm. sant nañ ko sant goo xamante ni amul ab, amul fu mu yem, amul yaatuwaay bu mu yem, amul guddaay, waaye it amul commencement, ndax ku yayoo ñu wéetal ko la moom jalla wa ala. li tax nag tey ñuy jël borom bi subhanahu wa taala moom yàlla def dars ci moom dafa yey ci nit ñi ñu xam ko, ndax nit ki mën naa yeb lu mu xamul, nit ki li muy fawe da koo xamul. yàlla subhanahu wa taala nekkul ku ñuy fawe, kon ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala moom bu baax a baax, di ko màggal, di ko tagg, di ko teg palaasam, waaye di toroxlu ci moom, di sàkku yërmandeem ak njéggalam. yàlla nañ ko yàlla defal ko mboolem jullit. mbokk yi ñu ngi sant, ñu ngi julli ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, muy Muhammad doomi Abdallah ja. moom de yàlla da ko yónni mu nekk yërmande ngir waa àdduna. yàlla yónni ko ngir mu mottali jikko yu rafet yi, ñett yooyu moo tax yàlla yónni ko. yàlla da ko yónni mu nekk yërmande ngir waa àdduna, yàlla yónni ko ngir mu mottali jikko yu rafet yi. moom la yàlla yónni tamit ngir mu tasaare ak texe ci kaw suuf. texe buñ ko waxee mooy dugg àjjana. yàlla ñu ko yàlla war sëgam. la ko yàlla joxoon nag jottali na ko moom sallallahu alayhi wa sallam, ballaga risala. kóolu tega ya mottali na ko, wa addal amaana. xeet wi laay biir ne leen lam leen war a wax lépp wax na leen ko. wa nasaha al umma, jihaad na ci yoonu yàlla. wa jahada fi sabilillahi hatta ataahu al yaqin. taxawe na diine ji mu jaral ko bakkenam ak lépp ba dëgg gi dikkal ko. lan mooy dëgg gi? mooy faatu. hatta ataahu al yaqin. moo tax yàlla ni ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. jaamu sa borom ba dëgg gi ñëw muy dee. jaamu yàlla du la wàcc mukk. kon jaamu yàlla comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla ni fastaqim kama umir, na nga jub comme niñ la ko digalee woon ci commencement bi. ni ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. yow Muhammad jaamul sa borom ba dëgg gi ñëw. lu mu wàccewul sallallahu alayhi wa sallam du ko wàcce kenn. àdduna nag nit yàgg na fee nekk parce que rek lu ko am xelam jox mu def ko. lekk ba suur, naan ba màndi, topp sa bànneexu bakken. yàlla nañ ci yàlla musal. mooy waral sañ-sañ yi léeg-léeg doomu aadama di wax lu ko neex, mais yay na ci bépp doomu aadama mu xam boppam. gannaaw xam sa bopp mooy nga xam kan mooy sa borom, respecté ko. sallallahu alayhi wa sallam la ko waroon lépp joxe na ko. moo tax daa taxaw jàkkaarloog xeet yu ni maa taraktu lakum shay'an yuqarribukum ila allah wa yub'idukum ani nnaari illa wa qad amartukum. bàyyi lu ma leen dara luy tax ngeen jege seen boroom ba dugg àjjana, di sori safara, lu dul digal naa leen ko. illa wa qad amartukum. moom yonent bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam, gàcce ngaalaama kii. waxaat ni maa taraktu shay'an, bàyyuma dara, yuqarribukum ila naar, lu leen jegeel safara, wa yuba'idukum anillah, di leen soril borom bi subhanahu wa taala, di leen jegeel am mbugalam, di leen dugal safara, lu dul tere naa leen ko. illa wa qad nahaytukum, lu dul tere naa leen kon bàyyiwul dara sallallahu alayhi wa sallam. tey dañuy ñëw ci ab nettaleem, suñu baree doog a ñëw ci preuve yi borom bi subhanahu wa taala, ay preuve yi mu teg wane ni moom rek kay buur. mbokk yi, yonent bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bayna samaa'i dunya wallati taliha, mu ni diggante asamaan fii ñu nekk, maanaam asamaan fii ñu tiim ak fii ñu nekk, borom bi subhanahu wa taala dañuy doxub juróomi téeméeri at la. maanaam ku ko doon dox taxawoo, noppaluwoo, posoo, tëddoo nelaw, defoo dara, di ko dox rek doxub juróomi téeméeri at la, ci dox bu dëgër. kon sori na. mu ni asamaan su nekk taliha, mu ni épaisseur am, maanaam bu ñu doon wax comme kuulaasam, hauteur am day tolaat ni fii ñu nekk ak asamaan, day tolaat ni fii ñu nekk
mbokk yi ak asamaan noonu ku dugg asamaan doon ko dox balaa koy génnaat dox ba juróomi téeméeri at lay doon comme fii ñu nekk ak asamaan ba tey loolu rëy na diggante asamaan su nekk tamit ak morom ma loolooy diggante bi doxub juróomi téeméeri at la doxub juróomi téeméeri at la ci dox bu dëgër asamaan su nekk tamit noonu la tolaat ba muy juróom-ñaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nettali lii bu asamaan su jeexee ba àgg juróom-ñaari asamaan la ko féete kaw la ca borom subhanahu wa taala teg mooy baytul maamur sallallahu alayhi wa sallam bi muy riñaan fa la fekkoon fa la romboon moom ak jibril yonent yàlla ibrahim wéeru fa taxaw wéeru fa fa la romboon yonent yàlla ibrahim mu taxaw wéeru fa bam laajee góor gi kan la jibril danañ ko doxal ñu dem nañ dem dina ko waxi mais doxal ñu dem du fii loolu lañ cey jànge yonent yàlla ibrahim maamu sallallahu alayhi wa sallam la yàlla ni ko wattabi millata ibrahima hanifa sa sëriñ ibrahima la toppal millata ibrahim parce que yonent yëpp liñ doon woote islam la dafa tudde islam ci jamonoy sallallahu alayhi wa sallam waaw seen risala continuité la waaw benn yonent moo ci sippiku yàlla yónni ko ngir benn mbir muy yonent yàlla lool moo tax mooy ca borom ñaari tur ya pour mu leer muy ñi ñuy wax ak ngóor jigéen yàlla nañ ci yàlla musal kooku la yónni ndoog ak ibrahim moo tax ba muy alagi ay nitam ibrahim dañ leen qaala inna fiha luuta loolu wax malaaka yi ni ko nahnu a'lam bi man fiha ñun day ibrahim ñun ñoo la gën a xam la fa nekk waaye la nunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'ata kanat min al-ghabirin dinañ ko muccal moom ak waa këram mooy ña ànd ak moom rek ba mu des soxnaam sa moom daa bokk ci ñi bew yàlla nañu yàlla musal ci bew daa bokk ci ñi nga xamante ni parce que soxna sa moo daan taal du tem bi waaye pour misaal soxna sa moo daan taal saxaar bu ibrahima masaana ami gan bu ko defee su saxaar sa jógee rek borom ñaari tur yi xam ni am nay gan ba ba ñëwee presque di wax seen wax yu sofaanoo yooyu kon yonent yàlla Luut rek la yàlla yónni mu ñëw di dox di woo ñeneen ngir ñu bàyyi ñaaw téef gi ñu nekkee ku dem ci ay soxlaa gi yëpp di nga ko fekk a'uuzu billahi min zalik kursi yi googu ba fa yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam rombee ibrahim dafa laaj kii kan la jibril ni ko ñu dem tamaamam la moo tax yàlla yaf'alu ma yasha lu ko neex lay def moo tax àdduna liñ ciy jànge ci loola yonent sallallahu alayhi wasallam kii maamam la taxamu ko woon loolu borom bi la neex bañ xamal ko ba mu jotee ni ko diw la fekkaat na ko ci bërëb mu yor ay xale ba mu ko laajee tamit noonu doxal ñu dem ba mu jotee pour xam ko xamal nañ ko ci isra wal mi'raj kon léeg-léeg dañuy dégg ci wax sonnal ku baax liggéeyal ku baax ba pare bay néewal sax jaamu yàlla yontu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam Aba Taalib ba ko yor ba muy am 8 ans juróom-ñetti at laa wax moo ko yor ba muy am juróom-ñetti at ba 40 ans kon su ma juumul 32 ans yor ko di ko dimbali di ko défendre di ko dimbali bi mag ñi jàkkaarloo moom naan liñ fi fekk da ko fee bàyyeeg yooyu yëpp ba di ko dig lu mu mën a rek nekk rek Aba Taalib nekkoon ak moom ba bi mu gën a nekk xale bu tegee ñam danaan ana Muhammad bu ñëwul duñu lekk bu ñëwee mu koy daggal li gën a duuf ca ndawal ga moom Aba Taalib te bi muy gaañu sallallahu alayhi wasallam da ko wax pour mu dugg ci islam pour mu topp njub gi mu fetteerlu ni rus naa arrière ndax li mu nekkoon yàlla nañu yàlla musal ci rëy rus naa arrière ñëpp nekk ci ginnaawam mu xam ne nekkul ci dëgg mu dem bay faatu di arrière loolu rus na ko daa di rëy daa di faatu ca loolu sallallahu alayhi wasallam ca la ko yàlla doon waxee naan ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha lu yaay jubal ku la neex waaye man maay jubal ku ma neex Aba Taalib moom safara la jëm mooy bàyyi taxu yonent bi magu papa yi sallallahu alayhi wa sallam magu Abdallah neexul yonent bi waaye mënu ci dara may laaj ndax Aba Taalib liggéeyal na ku baax wala liggéeyalu ko ku baax moom ku ne xam na ne personnalité ci sallallahu alayhi wa sallam la yem te nag Aba Taalib liggéeyal na ko
ndax loolu tax na mu mën koo tinu tontu bi déedéet la kon fa ma baalu naa keneen waxi nopp koo xamante ni kon yàlla waxul ci moom dara waxi nopp beneen bi baytul maamuur buñ fa jógee muy juróom-ñaari asamaan fa la tege baytul maamuur boobu ak kursi yu doxam tamit juróomi téeméeri at la sallallahu alayhi wa sallam ay nettali de te mooy as-saadiqu al-masduuq alladi laa yantiqu ani l-hawaa mooy ku dëggu ki nga xamante ni yàlla kon ni yaa dëggu loo wax dëgg la in huwa illa wahyun yuuhaa mu ni diggante boobu juróomi téeméeri at la bu loolu jàllee kursi yu géej da koo tiim sorente ba tey comme hauteur boobu juróomi téeméeri at ba tey diggante kursi yoog foofu gannaaw géej googee arasa ko féete kaw moom la borom bi naan wa kaana arshuhu ala alma waaw aras moo féete kaw géej ga borom bi subhanahu wa taala tim lépp tim arrahmanu ala al arshi istawa yàlla subhanahu wa taala ma nga yemoo ci aras ba pare laa yaxfa alayhi shay mbokk yi yon saa sallam xamal ni ñu ni juróom-ñaari asamaan ak diggante bi ni muy rëy ak asamaan yi ni ñu rëyee ak baytul maamuur ak kursi yu ak géej ga nga xamante ni moo tiim kursi yu ak seeni distance ak doomu aadama yi mbindeef yi mas a jaar ci àdduna ñu fi mas a jaar ñu njëkk ña ñu mujj ña mala yeeg foore yeeg lépp ku ne xam na ne àdduna bi rëy na bu ñu doon joxe misaal Amazonique muy forêt bi nga xamante ni moo nekk Brésil rek moo gën a rëy Sénégal ngeen xool àdduna bi ni mu yaatoo géej lépp yonent bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu bu ñu ko jëlee ni ko tegg ci aras day mel ni juróomi dërëm wala juróom-ñaari dërëm yu ñu jël rek yow mu dem ba àllu kaañ rek sànni fa juróom-ñaari dërëm na àll bay rëyee ci moom noonu lay mel ci aras ñu jóge fa jël aras nee na ak boole koog lépp lañ ko boole woon teg ko ci loxo borom subhanahu wa taala amma yushrikun wallahi day mel ni peppu zarra ñi jàng français bu ñu ko doon wax mooy atome mooy pepp suuf bu toj ba nga xamante ni mënu koo jàpp wala mënu koo gis machine koy gis wala lu tuuti nga ciy am yow mi xool loolu lépp noonu lay toll ci kanamu borom subhanahu wa taala ñi fi mu njëkk a jaar ak ñi fi mujjee jaar ak lépp mala yeeg li doomu aadama yi fàggu lépp noonu lay toll comme peppu zarra lay toll ci borom bi subhanahu wa taala ndax kii borom la boo xamante ni war nañ koo yàpp déedéet bindu ñu njëkk ña bindu ñu mujj ña teg ay preuve yu leer nañ ndax borom bi moom moo ni ana kan moo bind asamaan am man xalaqa samaawaat ay waaye ana kan moo bind asamaan wal ard ak suuf si ana kan moo bind asamaan ak suuf si moom yàlla subhanahu wa taala mu ni kan moo bind asamaan ak suuf si ba pare wàccil leen ci kaw asamaan si ndox ba pare daal ci saxal ay gàncax ci àdduna bii def ci ay jardin yoo xamante ni yu nëtëx la nëtëx mooy lu naat vert mu ni yéen ci seen bopp loolu mënoo leen ko mooy lan tey kuy bay ak kum ci mën a doon fa ngay commencé mooy parka rek parka la ngay parka toog xaar yàlla mu ñëw ànd ak tawxiid gu mat sëkk nag di ci yaakaar yàlla rek xaar yàlla mu ñëw bu parka ba pare nga jëmbat yaa ngi def sabab nag mais gàncax gi sax ni muy développé di ko changé xamoo ko ban heure la ko yàlla màggal xamoo ko yow soble si mat na supame si mat na carotte ji mat na muy màggee teggoo ci sa bët muy màgg kan moo koy doxal moo tax yàlla ni maa kaana lakum an tumbitu sajaraha mënoo leen a meññal garab yooyu ba ci gis sa kër nga xamante ni sa bunt ngay xëy di yeewu di jàkkaarlu moom chaque jour mënoo gis doom màgg ba nga yëg ni lii nii développé na da ngay gis rek muy yokk saa yoo xëyee gis mu yokk ba mu ni mat na mais nga gis ko muy déclenché di màgg déedéet waaw boo fa saxoon toog fa di xaar doo ko gis
kon loolu mbiru borom bi subhanahu wa taala la moo tax mu ni maa kaana lakum an tumbitu sajaraha yéen de ñeelu leen mënoo leen meññal garab yi mënoo leen ko yàlla daal ni a ilahum ma allah ndax am na beneen yàlla budul yàlla boo leen di dendaleeg yàlla yàlla daal ni bal hum qawmun yaadiluun ñii def loolu de nit ñu noonu lañ ay aduw lañ ci borom bi nit ñu féttéerlu lañ képp koo xamante ni dem nga ba am xéewal amoo koo koy sante lu dul wàcc fi borom subhanahu wa taala bàyyil xel ni summa la tusalunna yawma idin anin naim toq ndox boo ko jàllale woon sante woo ko borom bi ëllëg yaag borom bi di ngeen ko lijjanti yàlla teg ca ni amman jaala al arda qarara ay waay kan moo jël suuf si lal ko tàllal ko wa jaala xilaalaha anhaara kaw suuf si yàlla nee na ma def fi ay dex defal leen fi ay dexi ndox mu ni wa jaala laha rawasiya ba pare def ci ay daaj waaw wal jibaala awtaada waaw jël ay montagne samp ko dëgërale ko suuf si wa jaala laha rawasiya mu ni mu def fi ay daaj ay kenu téye ko waaw mu ni wa jaala bayna al bahrayni xaajiza diggante ñaari géej gu saf xorom géej gu lewet gi borom bi nee na ma doxale ci seen diggante aw dig ndox yi dinañ laalante waaye benn du ci rax morom marajal bahrayni yaltaqiyaan yàlla ni baynahuma barzaxun laa yabgiyaan subhanallah te loolu ba ci tubaab yi ñu ngi koy gis dawal bato ba gis ci géej yi ñaari mbëkkante mala jën mën naa jóge ci dugg ci gee mais du yóbbaale ndox siit du ko fa yóbbaale kooku taala amma yusrikun ndox it nañuy dem ba warante di def nii mais boo xoolee da nga koy gis nañ ko ci téléphone yi ba tàyyi kon yàlla nekkul ku ñuy bokkaale lii nag ay preuve am la mooy def lii yàlla ni wa jaala bayna al bahrayni xaajiza mu def ci diggante ñaari géej yi barrage bi nag nekkul bant muñ fa def wala garab yu mu fa def wala dara ñaari ndox yi ñoo ñëw ba laalante te benn du ci dugg ci moromam benn du ci yëg ci moromam lu toll ak 1 mètre lu mu yëngu parce que teg nañ ci bët ay yoon ndox mu tëb sax toq fële day dawaat dellu fa mu dëkk kon taala amma yusrikun yàlla nag ni a ilahum ma allah ay waay ndax am na ku ñuy dendaleeg yàlla a ilahun ndax yàlla ngi fi ma allah bu ànd ak yàlla bii yàlla ni bal aksarahum li am ba am lii yàlla koy wax de bal aksarahum li am ba am ñëpp ca ñoom laa ya'lamuna xamuñu mbokk yi ñàkk a xam mooy waral doomu aadama di jéem a dugg ci dimension yàlla nañ ci yàlla mosal fii dañ fiy dégg lu ne li yàlla moom nañ ko sauvegarder ba kenn du ko laal dañ ciy wax parce que nag ku am dinaa ko def te kenn du ko wax moom amu fi ci diine yàlla ji dinaa ko def dinaa ko wax te kenn du ko wax amu fi dem ba jaam ñi sax ñu leen di moomale ay doomu aadama te buñ xoolee ñooñee nekkatuñ fi wala boo fa nga nekk xamuñu ci dara in tad'uuhum la yasma'u du'aakum boo leen woowee duñ dégg seen woote diw borom jaam ñi subhanallah borom jaam ñi borom asamaan ak suuf la rabbil ibad rabbi samawati wal ard complexe jarul ko ci suñu diine ji nañ dimbalante ci dëgg wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri dimbalante ci dëgg dimbalante ci muñ moo tax yàlla nit ñi ëpp ci nit ñi xamuñu ñàkk a xam moo waral léeg-léeg yenn kàddu yi doomu aadama di ko génne waaw doomu aadama di génne yenn kàddu yi diw borom kun fayakun subhanallah yàlla moo ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun ay mbiram moom yàlla mooy nam dara rek daan ne kun fayakun mu nekk lii nga xamante ni fi lañ nekk ñun nit ñi ciy dunde ku fi mas a jaar noonu nga fiy dunde ba sa dund jeex nga faatu ñu gas la dugal la ci suuf si ñu la moomalee asamaan fi nga ko fekk fi nga koy bàyyi hëppara min futur mustafaq buñ la moomelee suuf si da ngay faatu ñu gas suuf si dugal la ci nañu waxante dëgg gi borom bi ni amman yujibul muttarra ida daa kan mooy wuyu aji woote su wootee
wa yaksifu suu ku nekk ci jafe-jafe kan la war a woo ku dul borom subhanahu wa taala kan moo mën a wuyu loolu yàlla fu doomu aadama woowee borom subhanahu wa taala wiitul ko yàlla wuyu mu gaaw mu yeex yàlla da koy wuyu ana kan mooy ki nga xamante ne mooy wuyu ku ko woo su fekkente ne wono waaw ba pare fajal ko jafe-jafeem wa yaksifu suu yàlla ni wa yaj'alukum xulafa al ard ñu defal leen ay remplaçant ci suuf nit ki lu mu bëgg a dund bëggut a suul doomam sa doom sa ndono la moo tax ku gis sa doom rek xamal ni sa remplaçant ñëw na loo doon def ci jaamu yàlla yokk ko loo doon def ci mbono ku réer ku sàggante foobu waatal te xam ni sa tóotóor gis nga ko tóotóoru dee sa remplaçant kenn ñaanul yàlla am ay doom ba pare suul leen déedéet nit ki lu mu bëgg a dund bëggula suul ay doomam doom remplaçant la mu ne wa yaj'al lakum xulafa al ard nee na mu def leen ay remplaçant ngeen di remplaçante sa kër gi nga tabax bu baax sax dalaa wóor ni da nga ko fii bàyyi waaw dana lay wóor ni lii nii boo amaatul soxla toj ko ci sa coobare bopp da ngay dund ba faatu keneen ñëw donn ko remplaçante leen mu ni borom bi def loolu ndax am na beneen yàlla budul moom daal ni qalilan lu néew ma tazakkarun ñiy dépassé yàlla lu néew la ñuy xalaat gis nga ak dépassé yàlla ku mu mën a doon borom bi da nga ko war a jox cër ku mu mën a doon jullit beeg bu dee yéeféer sax topp ñu ko Firawna ba mu ne ana rabbukumul a'la bu neexoon nit ñi ñu ni dégg-dégg la man waxin la yéen a ko déggul Namrud ba mu ne ana uhyi wa umiit maay dundal maay rey daal di génne benn prisonnier ñaari prisonnier rey benn bi bàyyiwaat benn bi daal di dundal na benn bi rey na benn bi ku mu neexoon nit ñi tey ku mu neexoon nga layal ko daal ni dégg-dégg la déggin la yéen a ko déggul kon lu dul dëgg mbokk yi du dëgg nañuy dimbalante ci dëgg borom bi subhanahu wa taala ñu jox ko xorma respecté ko jox ko cër te xam ni lii mu wax ci téeréem bi day ku ko fi wóoy ndax mufassirun yi ñu ngi leeral ni mufsidun yi dañuy wax naan dañuy xeeb alquran ba naan al ilmu ma bayna sutur ñu ngi ko fi doon wax bi passé xam-xam ci diggante bind yi lay nekk loolu ay tappale la al ilmu ma fi sutur bind yi fi la xam-xam nekk léeg-léeg nga dégg nit naan dañuy jàng mbind mi ci kaw alquran la yàlla wàcce ni wa nazzalna alayka alkitaba tibyana li kulli shay téere bi dañ koo wàcce muy leeral lépp yàlla tagg téere bi daal ni nuun wal qalam wa ma yasturuun subhanallah ku ko xeeb foo jëm loolu ñàkk xam la léeg-léeg nga dégg ñu naan bind mi ci kaw la ñuy jàng façon yu mel noonu mbokk yi aw lay al ilmu ma qaama fi dalil xam-xam day tegu ci dalil yàlla nee na yonent bi nee na loolu la loo jullit war a tiitaroo moom la jullit war a xintewoo incha allah te bañ koo ndamoo waaw moom la jullit war a xintewoo kon waxtu wax ñuy dak borom bi ni kan moo leen di gindi amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr kan moo leen di gindi ci lëndëmu jéeri ji bu àdduna yëpp ni woon këris lëndëm ngeen xéwalu yàlla courant bi ci xéwalu borom bi subhanahu wa taala li mu ñuy defal di ko consommer ñun ñu koy consommer di ko noyyi di ko xool di dégg bu ñu doon laaj facture subhanallah kañ lañ dala noo yekk xool ak yu mel noonu laaju ko mu ne kan moo leen di gindi ci lëndëmu jéeri ji àdduna bi wal baxri ak géej gi wa man yursilu riyaaha ana kan muy yónnee ngelaw busram bayna yaday rahmati buy waaj a taw borom bi day yónnee ngelaw lu sedd di wane ni taw baa ngi ñëw busram bayna yaday rahmati avertir avant koy fat dara fat ko waaw léeg-léeg sax diggante bi nekk distance ba nga xam ne mën ngaa toog tuuti féexlu taw bi doog a ñëw busram bayna yaday rahmati rahma ja ñëw muy ndox ma yàlla ni a ilaahu ma allah ndax am na beneen yàlla bu ñu mën a lëkkale ak yàlla ni taala amma yushrikun kii kawe na ca lañ koy bokkaale mbokk yi kii mooy borom bi subhanahu wa taala mu ni ak dund moom moo koy commencé moo koy jeexal amma yabda'ul xalqa summa yu'idu kan mooy commencé ak dund commencé doomu aadama bu fi nekk ak ku fi mën a nekk di balballu bu ñu fàtte ni min ay shay'in xalaqa min nutfatin xalaqahu fa qadar bépp doomu aadama mi ngi commencé ci toqantal mani yi ca la muy mujj mooy meddi balballu geeg lu mu mën a doon bay teg yàlla mbagg ak ku mu mën a doon nag
na nga yëg ni wallahi wa rabbul kaabati ci toqantalu maniyu min ay shay'in xalaqa min nutfatin ci toqantalu maniyu xalaqahu faqaddar yàlla nee na ca laa ko bind kartanal ko ca ba fa mu yam yàlla nee na moo commencé ak dund moo koy jeexal kan moo leen di wërsëgal ci diggante asamaan ak suuf amman yarzuqukum min as-samaa'i wal ard yàlla daal ni a ilaahu ma allah ndax am na benn yàlla kuy dimbali yàlla virgule ci li yàllay def déedéet bokk yi àdduna bi ni mu toll li fii dund ci malaaki melentaan ak lu ne ay mala bokk lu ne lépp yàlla kenn ku nekk lam la bindee mu lay doxal yajri li mustaqarri laha subhanallah kenn ku nekk waaw ay melentaan ay liquide ci nekk doo ci gis dara lépp yàlla di ko dundal buur boobu dañ ko war a jox respect jox ko cër teg ko palaasam du moroom yàlla boroom la du moroom kuy wut izza nag mën nga koo xoole feneen muy tedd nga ba mu des ci borom bi subhanahu wa taala ci sofaanoog sa borom bi ku ko mën a wan ginnaaw bu àdduna ñëpp wanoon ko ginnaaw boycotté ko mel ni firawna ëllëg du wàññi ci nguuram dara fii mu ne bu ñëpp meloon ni sallallahu alayhi wa sallam tamit du yokk ci ak nguuram dara am na la muy am ba pare kon nañ bàyyi xel suñu diine ji respecté borom bi subhanahu wa taala respecté ko di toroxlu ci kanamam ragal ko dëgg-dëgg ragal yàlla subhanahu wa taala wërsëgaluñu loolu